أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki jullit yi seen mbokk seen xarit seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao moo leen di nuyu di leen ziara mu mel ni dafa am lu ñu naqari lool bi ñu déggee ne Wally Seck dafa def plainte pour Oustaz Makhtar Sarr ñu am lu ñu naqari ñun ñëpp képp koo xam ne jullit nga te di doomu soxna li ko dale ci xalif généraux yi wàcc ba ci jullit bi gën a tuuti ci réew mi waxuma sax oustaz yi mel na ni plainte boobu yow la nu ko jox muy lu ñaaw loo xam ne rafetlu wuñu ko lu tax ndax ki ñu jox plainte bi défendrul kër baayam défendrul kër yaayam l'islam bi lay défendre kër yi ci réew mi di Tuuba Tiwaawoon di Njaasaan tabarakallahu kër yu mag ñu baax ñi ci réew mi moom lay défendre mu juddoo ci daara ñu ngéntee ko daara jàngal ko alquran yar ko ci daara ba mu mag di défendre daara mu tourné itam bokk ci ànd sàmm jikko yi ñu ànd ceeg moom mu ciy liggéey bu am solo tabarakallahu kii réew mi ñëpp ko war a ndamo ñoo ko war a jàppale ndax li muy xeex di ci yëngu ëllëg looloy defar suñuy doom mooy defar suñuy jabar mooy defar suñuy jigéen te ku ne xam na ne jigéen mooy société ndaw mooy yaakaari réew kon Makhtar Sarr mi ci taxawaayam bu rëy bu am solo bii su fekkente ne taxaw na di défendre diine ji di défendre réew mi di défendre tabarakallahu jikko yu rafet yi ñu fi nar a yàq loolu tax ñu jox ko plainte réew mépp a war a jóg jàppale ko waxuma sax jullit ñi waaye chrétiens yi sax war nañoo jóg jàppale ko Wally Seck mi ko jox plainte bi nag mooy kan doomu musicien la mu judd ci musique su ma juumul musique ci leen ko ngénte tabarakallahu te ku ne xam ne ni musique mooy instrument seytaane bi muy jëfandikoo kum bëgg a yàq la mbooloo mu bëgg a dajale ci la lay dajale bi ñu laajee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wàllu musique mooy filitu seytaane su bëggee dajale mbooloom ci la leen di wooyee kon su fekkente ne seytaane am na ay noddukat moo di musicien yi ñoo koy noddal di ko dajaleel mbooloo kon su fekkente ne tey dañu am doom mu di Wally Seck mu judd ci musique tey mu doon ci biddiw bu kawe bu siiw bu ñëpp di xool ca kaw seytaane lubi yu bon yooyu xam ne kii buñ ci jaaree ci moom mën nañu fésal lawal dëgëral ak ngóor jigéen fii ci réew mi ba xale yi nga xam ne ñoo bokk ak ñoom jamono mën nañu wax ne téeméer boo compté juróom fukk ya ay góor jigéen la ñuy nekk wal iyaazu billah jigéen ñi itam téeméer boo compté juróom fukk ya ay guwin la ñuy nekk loolu nag bañ ko étudier ñoom ba jàng ko gis nañ ne kenn doo nga mën a nekk seen ambassadeur mu di Wally Seck ñu bëgg koy jaar ci moom comme ñoom dañuy nëbbu nag seen mbir yépp dañuy nëbbu ba am doole soog a fes génn yàlla may ñu nag ay jàmbaar yu am yitte yu leen di topp di leen fuuglu di xam seeni mbir tabarakallahu bokk na ca oustaz Aboubacar Mbuub mi nga xam ne moo jiite mbooloo aar jikko yi ak sàmm jikko yi bokk na ci
Oustaz Omar Diagne tabarakallahu ak wax dëgg yàlla gëstu yu am solo yi ñuy baaxee saa su ne ñii feeñal lu bari ci ay secret ci ñoom tax seeni pexe yu ci bari yàlla na saxal ko léegi nag amatuñu pexe xamatuñu fu ñuy jaar léegi lu ñu bëgg mooy néewal doole suñu gaañooñu ñu bëgg njëkke nag ci Makhtar Sarr na réew mépp jóg jullit ak chrétien ak sax ku dul jullit te bëgg lu baax ndax ak nguur jigéen xaj yi sax bëgguñu ko xaj li muy bon bon xaju góor jigéen amul mbaam li muy bon bon mbaamu góor jigéen amul ganaaru góor jigéen amul fasu góor jigéen amul góor jigéen ci nit rek la am. Wally Seck sa baay rus na ca barsax bu mu tëdd ndax sa baay kat mu ngi doon def musique wante doon na ko def ci façon bu noble sa baay daawul fecc da daan yëngu rek ndax yiw sa baay ku bëggoon yonent bi la sa baay lu baax rek la daan way na lu ne pour yeete kon ñu yaakaar ne boo ñëwee da ngay jaar ci sa tànku baay waaye tey sa baay yaa ko dàq fecc fopp amatuloo kersa ndax sa kersa dafa dem tabarakallahu góor jigéen ñu jël la bëgg la def seen pion bañal gone gu ndaw nga gëmal yàlla xam ne sa wërsëg nekkul ci ñoom sa wërsëg yàlla bind na ko ci sa jëtte dang ci jot aar bi bu ko yàq sa baay yi nga fi fekk dundu nañ ci dignité ba fii ñu ci yegg ñu ci bari tey boo leen gisee yàlla leen gën a jege que musique bi ndax ñu ngi jéem a xalaat seen digganteeg seen borom wante gàcce ngaaraama boo xalaat ñoom bu ñu xalaatee seen gannaaw daañu gis ne tey fii nga jaar ñoom jaaruñu fa ndax am na loo xam ne donte ñu ngi ci aar bi duñ ko nangu jamais yow lu tax ngay nangu góor jigéen ñi di la utiliser lu tax mënuloo ko miim ndax saag ba ñu gisoon nga yor ko ak jooy yang ca jooy col gu bon gi ñu gisoon nga sol ko sa yaram yëpp ne fàng ci biti tabarakallahu ak itam ñaari góor yuy fóonante fekk yaa ngi way nekk ci kaw scène bi loolu barki démb la weer wi nga xamante ni ci la ñuy feete ñoom góor jigéen ñi seen caay-caay gii weer wi saa bu ñëwee ñu ne am Wally jàppal Wally deltuwaatal gannaaw sa baay bu fekkoonte ne musiciens sénégalais yi am nañu wëli yu buñ cay joxañ dañ naan sa baay la ndax sa baay ni mu baaxe woon sa baay Thione Seck ku baax la woon ku yiw la woon ku bëggoon lu baax la xëy na yàlla da ko nattoom musique tagg na sëriñam lay mbuub tabarakallahu ba daan na ko tere yu bari ndax ku ne xam na ne Sénégal tabarakallahu mag ñi dañ fi saxal ak mbaax ba nga xamante ni wëyu yi sax dañuy tudd yàlla di julli ci yonent bi kon nag góorgóorlul nga jël tabarakallahu sa tànki baay boo mënta bàyyi musique wante sa baay fële mu tëdd day am na fa gàcce doom ja ko war a ñaanal pour mu génn ci xat-xat foofu ci barzaxam du yow ndax yaakaaru ko ci yow ndax boo àndeeg ñi yàlla rëbb la te góor jigéen ñi yàlla daf leen rëbb. Wally Seck xale bu ndaw nga looy daw bay daanu tuub weesuwul nit la tànk sukuraatul mën naa tuub génnal ci ñu bon ñii te ñëw ci ñu baax ñi ndax yow yaa ngi mbubboo Tuuba te Tuuba gi ngay mbubboo dëkk ba sell ba la ñuy wax ñu bari génn nañ ci yow Baay Faal gi nga bokk sax ñu bari génn nañ ci yow ndax ñoom itam bëgguñu lu tilim bëgguñu lu salte Tuuba gi nga bokk laa wax bëgguñu lu tilim bëgguñu lu salte kon nag
bu deekul ci lii nga ne bàyyil ñi nga àndal tabarakallahu am na ku jóg nag bëgg a wax ne moom dafay dox sa digganteeg Makhtar Sarr soxlawuñu ko ndax bu loolu doon dëgg ci moom mu bokk ci suñu mbooloo bokk ci mbooloo ànd dégg nga sàmm jikko yi bokk ci wala mu bokk tabarakallahu ci mbooloo yi nga xamante ni ñooy taxaw pour défendre ngóor jigéen bañ a am ci réew mi man de mosuma cee dégg baatam kon nag bu lii amee mu bëgg ci médiation soxla wuñu ko Makhtar Sarr nag ragalu la yàlla la ragal ragalul say avocat yàlla la ragal wa inna lamma sami'na al-huda amanna bi fa man yumin bi rabbihi fala yaxaafu baxsan wala rahaqa te nag ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanuun kon Makhtar Sarr fi mu taxaw dëgër na ci ki mu wéeru dëgër na te moo di boroomam te itam ñun ñépp nag ñu ngi ànd ak moom nekk ci gannaawam incha allahu di ko jàppale su ko defee soxlawuñu nag kenn kuy dox ci diggante bi li nu bëgg daal mooy kiy dox ci diggante bi na la wax dëgg yonent bi nee na dimbalit sa mbokk bu ñu ko tooñee wala mu tooñ ñu ne ko xam nanu bu ñu ko tooñee noo koy dimbalee te moo di taxaw ci wetam waaye moom bu tooñee nag noo koy dimbalee yonent bi ne nga xamal ko ne ko nekkuloo ci dëgg kon kooku di jóg pour bëgg a def médiation bi bëgg a dox ci diggante bi pour jubale la ak Makhtar Sarr la mu war a def muy farataam mooy mu xamal la yow Wally ne nekkuloo ci dëgg loolu mooy farataam wante nag bëgg a nekk waa ba jiiba maa def lii te gëmu ci dara lu dul wut ca bës soxlawuñu ko ñun bësu yàlla la ñuy wut seen mbokk seen xarit seen soppe Cheikh Ahmed Tidiane Ndao